السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen a ngi seen canal Arab TV. canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçons gratuites li jëm si lugatul arabia mooy langue arabe pour nga gën kaa gaaw a maîtriser. suñu leçon tey nag mooy suñu fukk ak ñeenteelu leçon mooy darsu rabi al asara mooy 14e leçon. tey nag suñu leçon bi diggante waxtaan laaj ak tontu la diggante laaj ak tontu bu dox diggante alfitiyatu mooy ay waxambaane mooy xale yu góor yu bëri ak xaamid ku ñuy wax xaamid ñoom ñooy waxtaan mooy waxtaan diggante alfitiyatu mooy xale yu góor yu bëri xale yu waxambaane yu bëri la ñuy wax alfitiyatu ak xaamid mooy kenn. léegi dox diggante laaj ak tontu mooy dox seen diggante. waaw bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombe ak suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. léegi fa nabda mu ne al fitiyatu kenn si mbooloo mi mbooloo xale yu góor yi kenn ki ne asalaamaaleykum. asalaamaaleykum xam ngeen ko nuyoo la mooy nuyoo islam asalaamaaleykum na jàmm nekk si yow. xaamid tontu leen na leen wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen tamit na jàmm nekk ak yéen na jàmm bu sax nekk si yéen. léegi ahadul fitiyati kenn si mbooloo mi wax di laaj xaamid kenn si mbooloo mi la ñuy wax ahadul fitiyati kenn ki mooy laaj xaamid ne xaamid kayfa xaaluka yaa ammi kayfa xaaluka yaa ammi kayfa xaaluka yaa ammi naka nga def yow sama papa bu ndaw. ammi mooy papa bu ndaw. kayfa xaaluka yaa ammi naka nga def yow sama papa bu ndaw. léegi xaamid tontu ko ne ko ana bi xayrin walhamdulillah ana bi xayrin walhamdulillah ana bi xayrin walhamdulillah man maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax. ana bi xayrin man maa ngi si jàmm walhamdulillah maa ngi sant yàlla bu baax. mu ne ko leen kayfa xaalukum naka ngeen def yéen tamit. kayfa xaalukum naka ngeen def yéen tamit na ngeen def yéen tamit. man antum yéen la ñan gis nga xaamid tontu na leen fii phrase bi booy xool da leen a tontu ba pare laaj leen da leen a tontu parce que dañ ne ko kayfa xaaluka yaa ammi naka nga def yow sama papa bu ndaw. kenn ki moo ko laaj ne ko kayfa xaaluka yaa ammi naka nga def yow sama papa bu ndaw. léegi xaamid mooy papa bu ndaw bi tontu ko ne ko ana bi xayrin walhamdulillah man maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax. maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax. ba pare mu tontu ko ba pare tontu na ko si lu mu ko laaj ba pare ne ko ana bi xayrin walhamdulillah. ba léegi nag bu mu paree tontu moom tamit mu posé ko ay question ne ko kayfa xaalukum naka ngeen def yéen tamit naka ngeen def. ba pare mu ne waat man antum mu posé waat beneen question mu ne leen man antum yéen la ñan comprendre nga. léegi ahaduhum kenn si fityatu kenn si mbooloo mi xale yu góor yi di ko tontu ne ko nahnu abnaau docteur Moussa nahnu abnaau docteur Moussa nahnu ñun abnaau ay doomu docteur Moussa lañ ñun doomu docteur Moussa lañ. nahnu ñun abnaau doomi docteur Moussa lañ. léegi xaamid na leen ahlan wa sahlan wa marhaban. ahlan wa sahlan wa marhaban dal leen ak jàmm soyez le bienvenu dal leen ak jàmm mooy dal leen ak jàmm. ahlan wa sahlan wa marhaban dal leen ak jàmm. léegi mu ne leen abukum sadiqi
seen papa sama xarit la seen papa sama xarit la seen papa sama xarit la mu ne ayna ammukum cheikhu isa ayna ammukum cheikhu isa ayna ammukum cheikhu isa ana seen papa bu ndaw bu tudd cheikhu isa ayna ammukum ana seen papa bu ndaw bu tudd cheikhu isa léegi Hamid moo leen laaj moo ko laaj xale yi léegi ahaduhum kenn si xale yi na ko kenn si xale yu góor yi ne ko huwa maridun huwa marid huwa marid mooy dafa feebar cheikhu isa dafa feebar mooy huwa marid huwa al-aana fi al-mustasfa instant bi may wax yow mu ngi hôpital huwa marid huwa al-aana fi al-mustasfa dafa feebar mais pour l'instant may wax ak yéen ni mu ngi hôpital dafa feebar ba mu ngi hôpital léegi Hamid na ko shafaahu llahu man hazihi al-tiflatu allati ma'akum shafaahu llah man hazihi al-tiflatu allati ma'akum Hamid na ko shafaahu llahu yàlla na wër ak jàmm yàlla na wër ak jàmm ba léegi mu leen di laaj mu ne leen man hazihi al-tiflatu allati ma'akum xale bu jigéen bii te ànd ak yéen kan la man hazihi al-tiflatu allati ma'akum xale bu jigéen bi ànd ak yéen kan la léegi ahaduhum kenn si xale yi tontu ko ne ko hiya uxtuna hiya uxtuna hiya uxtuna kii suñu sœur la kii suñu sœur la kii suñu sœur la Hamid laaj leen na leen maa ismuha wala masmuha masmuha nan la tudd masmuha nan la tudd nan la tudd léegi ahaduhum xale yi tontu ko xale yi góor yi tontu ko ne ko ismuha layla ismuha layla ismuha layla mu ne ko turam mu ngi tudd layla léegi Hamid mu ngi continuer léegi di laaj na leen ayna baytukumul jadid ayna baytukumul jadid ayna baytukumul jadid ana seen kër bu bees bi ana seen kër bu bees bi ayna baytukumul jadid ana seen kër bu bees bi ngeen bàyyi si xel baytunal jadid fil matar mu ne suñu kër bu bees bi mu ngi jege hôpital mu ngi jóge aéroport bi suñu kër bu bees bi ak aéroport bi ñoom ñoo jege Hamid na leen man zalika alfata allazi fi sayaratikum man zalika alfata allazi fi sayaratikum man zalika alfata allazi fi sayaratikum mu ne xale bu góor bee te nekk seen oto bi kan la xale bu góor bee te nekk seen si biir oto bi kan la man zalika alfata allazi fi sayaratikum xale bu góor bee te nekk si biir oto bi kan la léegi Mahmoud tontu ko ne ko huwa zamili kooku sama xarit la mooy sama àndandoo la huwa zamili mooy sama xarit la sama àndandoo la Hamid continue di ko laaj ne ko min ayna huwa kooku fan la jóge sa xarit bi fu mu jóge min ayna huwa sa xarit bi fu mu jóge sa xarit bi fu mu jóge léegi Mahmoud tontu ko ne ko huwa min Ingilterra moom mu ngi jóge Angleterre la dëkk huwa min Ingilterra moom mu ngi jóge Angleterre Hamid continue di ko laaj ne ko maa ismuhu wala masmuhu nan la tudd Mahmoud tontu ko ne ko ismuhu William mu ne ismuhu turam William la tudd moom mu ngi tudd William sama xarit bi turam mu ngi tudd William Hamid continue di ko laaj ne ko a muslimun huwa ndax moom jullit la ndax moom jullit la Mahmoud tontu ko ne ko laa huwa nasraniyun
أبوه أستاذي اسمه دكتور إدواردو. لا ديدت هو نصراني. أبوه أستاذي اسمه دكتور إدواردو. لا ديدت هو نصراني موم كريتيان لا. هو نصراني موم كريتيان لا. دو جوليت كريتيان لا. أبوه أستاذي بابام سما ماتر لا. اسمه بابام تورم مونغي تودو دكتور إدواردو. بابام مونغي تودو دكتور إدواردو. kon kooku Eduardo moom Eduardo moom du jullit moom sori naa turu jullit ngeen bàyyi sa xel mu ne ko a muslimun huwa ndax jullit la sa xarit bi ndax jullit la mu ne ko Mahmoud tontu ko ne ko laa déedéet huwa nasraniyun moom chrétien la. abuhu ustazi papam sama maître la moo may jàngal. ismuhu turu papam docteur Eduardo mu ngi tudd docteur ñu ngi koy tuddee docteur Eduardo. yaaw léegi xaamit na ko yahdihimullahu ila al islam yahdihimullahu ila al islam yàlla na leen yàlla jubale te ñu dugg si diinal islam moom ak papam yépp yàlla na leen yàlla jubal ñu dugg si diinal islam. xaamit na ko azahabtum ila al mustasfa li ziyarati ammikum al yawma أذهبتم إلى المستصفى لزيارة عمكم اليوم mu ne leen ndax dem ngeen ci hôpital ba ngir nuyoo ji seen papa bu ndaw mi tey dem ngeen hôpital ba pour nuyoo seen papa bu ndaw ndax tey dem ngeen hôpital pour nuyoo seen papa bu ndaw ndax tey dem ngeen hôpital ba ngir nuyoo seen papa bu ndaw bi أذهبتم إلى المستصفى لزيارة عمكم اليوم ndax dem ngeen tey ci hôpital ba ndax ngir nuyoo ziyaara seen papa bu ndaw mi. Yuusuf ne ko naam zahabna naam waaw zahabna dem nañ naam zahabna waaw dem nañ. waaw xam naa tey fii la ñuy yemalee leçon bi balaa moo gudd léegi bu ñu ñëwaatee ñu dugg ci tamaarinu mooy exercice yi mooy lii nii incha allah ñu ñëw ci kon tey fii la ñuy yemalee suñu leçon bi ma leen di ñaan ngeen dooleel chaîne bi ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partage vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mun see jot. haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.